yéen ñi tukki. waaw. te bëgg wërsëg yokku. yóbbaaleel maa ngi ci 6 millions 200 groupe Walfadjri. 6 millions 200 nag benn compte képp la mooy compte bi mu yor. Walfadjri compte groupe Walfadjri. benn compte boobu kese la ca Italie. Iba Mbaye lew na dugal na ñaari junni. ñu ne ma joxeel som global bi ma ne ci kanam tuuti. waaye li gu duggagun ci compte Walfadjri bi moo nekk. te man sama compte am na 1 million. compte Wave ak 5000 ak 2500. foofu ngi tolloo man sama compte Wave. téyel ma ko te bu ma sa téléphone sori. waaw yéen ñi nekk bitim réew te bëgg a am wërsëg dañoo wax ne boo bëggee am lu dul jeex da ngay boole ku dul jeexal. waaw. waajaa waxoon Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg a am alal ju dul jeex mu ne ko da ngay boole ki dul jeexal mu ne ku dul jeexal mu ne ko suñ borom subhaanahu wa taala kuy booleeg moom li ngay am du jeex mu ne ko damaa bëgg a dugg aljanna mu ne ko inal abraara la fi naim ñu baax ñi ñoo jëm aljanna wa inal fujaara la fi jahim ñani ca safaan ba ñoo jëm ca safaan ba. mbokk yi yéen ñi nekk ci biti te bëgg wërsëg bëgg a yokku télé bi daa tàkk caméra yi tàkk ñi moom télé bi ne du ngeen ñu dàq jaamu yàlla dañ leen di jox antenne bi ndax liggéeyu l'islam bi jar na ko xam ngeen ne lii du aaday télé waaye bëgg lu baax ak yëg ne tiyaaba la looloo tax ñu joxe ko ñoom ñii maa ngi ci 7 millions. dama ne looloo tax alaaji Ablaye Mbaye bàyyi émission ba mu waroon a defi tey ne ma Oustaz Hady jaral na ma ko bu bëggee ñëpp ay ñàkk waaw maa la ko wax. ñëw toog wax ma léegi ci suuf ne ma daa am ñoo xam ne dañ leen di tàgganti waaw. bu nekkee ci mbir dañ leen faa war a fekk jàppale leen man Cheikh Bara Ndiaye mii di sama xarit woo ma ne ma loo jàpp bàyyi ko ñu ñëw ci daaray Oustaz Hady jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay def Cheikh Bara xanaa mujj nga jaaxle ci man sax tey waaye li tax ma taxaw nii taxawoo nii Oustaz Hady damaa wóor ne alquran lañ koy defal alaaji Madou Diop Madi Diop meew Njóobeen joxe na fukki junni alaaji Madi Diop yal na ko yàlla fay alaaji Madi Diop meew Njóobeen waa daaray ruqi kokki 2 waa daaray ruqi kokki 2 ku nekk dugal na fi ñaari 1000 francs ku ne dugal na fi ñaari 1000 francs ruqi kokki 2 Baara ma ne alaaji Ndaw ak Diallo Baara jëmmi sëñ Hady moomu ñu fi dajale tey noonu la ko réew mi ñëpp respecté Aysata Dieng Gabon dugal na ñaar fukki junni. Aysata Dieng Gabon dugal na ñaar fukki junni daara ji muy taxawal nee day Adama jëndal Dieng meetar dugal na yaayam bi 200 000 gaañu. njawar la dëkk. Adama Dieng ca Njawar dugal na 200 000 mu ngoog. dugal na loolu moom lu may wax lu mu farata kuñ dugalal xaalis nee ma diw dugal waaw jeex na nga waaw dagg ko. bu leen ma rus a dagg dee leen ma dagg di ma wax lii dugg waaw waaw. nañ lay dàkk. dee leen ma dàkk di ma dagg di wax lii dugg waaw Ibrahima boutique joxe na 150 000. Ibrahima Boutique joxe na 150 000 waaw oustaz waaw kay benn taximan dugal na 2000 francs benn taximan 2000 francs. tey Walf taximan borom taximaan dugal na 2000 francs xaalis yu ndaw ndawaan yii mooy tabax daara ji El Hadji bu kenn xeeb dara Sey Dia. El Hadji ana waa mais Ablaye ana ja ay Dia Mama Demba. ja du feeñ. waaye buñ fa Sey Dia. tey ja nga yaakaar ne duñ fi bàyyi émission bi dem ca ja te ñëwaat man ragal naa ko am na. waaw wuyul mën naa muy ja ma ne njabootu El Hadji Mama Demba ca kaw 3 millions. njabootu alaaji Mama Demba ca Kaolack joxe nañ ci daara alxuraani Oustaz Hady Niass complexe bi muy taxawalal l'islam 3 millions waaw loolu baax na fi njóogu 3 millions 3 millions ajaratu na fi njóogu mu ne lan nee na daa bëgg a dugal 300 000 nañ ko wax numéro bi ala ko mu dem ajaratu na fi njóogu ne ko mu dugg Wave dem ci compte groupe Walfadjri dugal ko fa dugal Wave dem ci compte Walfadjri waaw bu demee waaw paiement boo demee fi def paiement rek na fi njóogu dugal na 300 000 mi ngoog groupe Walfadjri dama ne compte groupe Walfadjri tey xam ngeen lu ñu laajal déedéet demal ci compte Walfadjri waaw day dem Wave da ngay dem Wave mu dem paiement dem paiement bu duggee paiement mu dem ci bu barre duggee de recherche bi nga mu dem ci barre de recherche bi passe de recherche bi mu def groupe Walfadjri mu def groupe Walfadjri dina feeñ mu dana dugg feeñ foofu nga dugal fa 300 000 mi ngoog Cheikh Diaw ca na fi Italie njóogu waay na fi njóogu waay Cheikh Diaw alaaji Ablaye jigéen baax na Cheikh Diaw ca Italie donc dugalal na yaayam taxawal nag 100 000 francs wuy ma waaw ndaw si soxna si bu 3 millions yi nu mu ba tey tudd waaw ka dugal 3 millions yi fii la 3 woon millions yi nu mu tudd non kooku 300 000 la dugal 300 millions am na ku dugal 3 millions léegi waaw jigéen ñi waaw loolu doo taxaw Ablaye na ko kenn doo taxaw waaw jigéen ñi nag mooy njabootu Alaaji Mama Dem ca Kaolack njabootu Alaaji Mama Dem ca Kaolack ñoo dugal 3 millions ba ñoo joxe 3 millions allo Alaaji Omar Mama Samb dina Dem jeex ca Kaolack wóol jigéen ñi 8 mars bi waa léegi waaw waaw léegi ci 8 mars bi dama ne tey li ñuy laaj ak di ko dajale damaa yaakaar ne dañoo war a waxaat fan la jëm am na ku ma yónnee waat 5000 francs ci sama Wave 5000 francs ci Wave Aziz Samb bi tey sa téléphone bu ma sori waaw du la sori dañoo war a dellu si waat
fàttaliwaat li ñuy wax boobaak léegi yow mi ñuy dab lan moo xew yow mi seetaan wal fajiri lu xew Ablaye ñëwal woowatal Abdou Aziz tey leen maa ngi jokkoo ak Fall. Fall mujj nga jokkoo ak Fall. waaw Fall mujj na ma woo nii. Ablaye yow noo def ba jokkoo ak Fall. waaw parce que Fall nee na ma. 30 millions yi moo ko def ci daara ji waaye nee bu subaa naa jaar bureau man ko. déet yow kan Alaaji Ablaye paas ma Alaaji paas ma Fall. Fall dem na. Alaaji bu ma def nii Fall dem na. Alaaji paas ma Fall. Fall dem na. waa xaaral ma wax ak Fall xaaral ma wax ak Fall Fall Ndiaga sama nijaay maa ngi fasante yow kóllëre bu baax. ay yàlla di bind def naa Fall. li ma ci naqari dootoo fi def dootoo laajati fi ne da ngaa bëgg bët set ba nga dem ca Fall. ay waay jërëjëf bët set na. dimbale leen ma ñi may yónnee dimbale leen ma ngeen jaar ci compte Walfadjri bi. ba Ablaye ñooy ànd ca Fall par force. may leen ma tuuti. Moustapha Diop ñetti junni waaw. ñi nga xam ne ñoom ñoo may yónnee di ma wéev. ay Fall. maa ngi leen di ñaan. Serigne Mor Sylla avance na ñeent fukki junni si li ma waxoon. Serigne Mor Sylla ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di indi ci plateau bi nañ may def signe ñu ko jël indi ko ñu bañ ñu daw jaabante bi ayca waaw yéen ñi ñëw ci plateau bi ñu ne di def ndànk bismillah bi waaw bu ñuy def ndànk rek dinañ ko mën a def waaw mu organiser ko jarbaat joxel na yaayam junni. man kay Ablaye waaw léegi ma dama ñëw maandu say mbir bi nga naree dem ca Fall yow dong déedéet li ngay lijjanti sama yoon nekkatu bu ma ñëwee dinaa la wax. sama yoon nekkatu ci léegi ma may tuuti ma wax li may wax ñor na ma de dara léegi li may wax ñor na ma de Mbacke. buñ may yónnee fii 30 millions du ma ko wax liñ ma wax ñor na ma xaaral dafa am ñu may yónnee ñoon laay waxal bis boo demee ca Fall bàyyi ma waaw ay bu boobaa suba nooy ànd. danaa la boole ko sa sa ayca léegi mbokk téléspectateurs yi ñi nga xam ne ñu ngi may yónnee man dama leen di ñaan nañu dem ci compte groupe Walfadjri bi nañu dem Wave ñu dem paiement dem compte groupe Walfadjri dimbale leen ma ngeen di yónnee foofu ndax man bu ngeen plafonné sama compte bi di ngeen ma lor léegi dem leen foofu ngeen fay yónnee dafay gën a yomb ci man ndax su ngeen ma naree yónnee nii ma pare war a yónnee day métti ci man kon yónnee leen directement ci groupe Walfadjri jarut ngeen may yónnee leen directement rek groupe bu ngeen demee nag ba am jafe-jafe ngeen doog a yónnee dégg ngeen waaw kay léegi ñu wéyal waxtaan wi kon groupe Walfadjri fan la toll ma wax leen ko fi mu toll ci Wave bi groupe Walfadjri ñu ngi ci 8 millions fi may wax groupe rek compte boobu rek mi ngi ci 8 millions fi ma leen wax nii foofu la ñu toll la ko kon fu mu toll rek daa leen ko wax ayca man ma ñëw ci man amoon naa 1 million Orange Money nga koy dugal ma wax ko mi ngi nii. ayca amoon naa 1 million Orange Money am naa ku may yónnee 1500 am ku may yónnee 5000 am ku may yónnee beneen muy 10 000 11500 13500 15500 1 million 15500 mi ngi ci man. 1 million 15000 1 million. 1 bindal leen ma téléphone bi tey 1 million. 15500. 1 million 15500. waaw mi ngi ak man. bi tey sa téléphone bi jox ma fanaanoo ko ba suba. waaw. Oustaz dimbale leen ma ngeen noteel ma loolu sama téléphone. bala maay réer ñetti junni noteel leen ma li ci téléphone bi tey. waaw 1 million. bindal foofu ci 15500. bindal ko fenn rek 1 million 15500 waaw. waaw day bañ mu jaxasoo non téléphone am la daa bëgg da koo bëgg a xam. am na benn jaamu yàlla bu joxe 5 millions te nee na bu kenn tudd turam. Ablaye jëlal loolu. am na jaamu yàlla bu joxe 5 millions. waaw te nee na bu kenn tudd turam. waaw kii na bu waxuñu ko yàllaa ko wax. kii na bu turam ku mu. yàllaa ko wax. waxuñu ko yàllaa ko wax. aywa boog ayca sama njaay mi. am na ku joxe. 500000 500000 francs jaarale na ko ci sëriñ bi nee na bëggul ku tudd turam ñun tam duñ ko tudd. waaye yàlla gis na ko. kon 5 millions ma dellu si waat mètre carré bu ne 500000 100000 francs moo koy defar ba mu àgg. ma ne woon damay jaay action damay wax moor yombalee ngi nii paasu àjjanaa ngi nii wa saabiqu wa saarixu yëpp njëkkante lu baax la kan moo ma jox 100 Omar Sarr kontel Omar Sarr joxe na 100000 complexe boo xam ne Oustaz Hadi Niass moo koy tabax ca Mbambilor mu war a toll ci 2 milliards ak ñeenti téeméeri millions wala juróomi téeméeri millions 2 milliards ak genn wàll def na ca liggéey bu am solo ñëw ci Walfadjri tey di ko yaatalal jullit ñi ngir ñun ñëpp ñu dugal ci suñu ñaq jullit yi ñoo ko moom ñun ñoo moom liggéey bi ku ko dégg am nga buntu tàmbal ci saw ñaq ci numéro yi ñu joxe yëpp moo xam li ko tàmbalee ci 100000 francs la 200000 francs ba 30 millions yi faal def wala lu ko gën a tuuti
lu ci waaye def sa bopp nga ko defal ki nga ko lebal kookoo lay fay te takk ci ripp lay doon Oustaz Assane ci njiital Cheikh Mouhamadou Hafiz yaa ngi képp ci roq famille Alaaji Sidi Lamine Niass jënd nañu 10 mètres mu nekk 1 million. njabootuk Sidi Lamine Niass gi. waaw njabootuk Sidi Lamine Niass jënd nañu loolu mu nekk 1 million. sëñ Baara jógal. waaw moom day man de xanaa moom ma woowaat ña ma woowoon rek. woowaatal. muy sama mbokki patriote yi. dama bëgg compte bi mi ngi ci 8 millions. bi tey. waaw xoolal ma. ma xoolal la wal fajri bi. waaw fu mu toll. compte wal fajri bi mi ngi ci. compte wal fajri bi. ay ca compte wal fajri bi mi ngi ci. bi ma koy wax sànq maa ngi woon ci. léegi maa ngi ci 9 millions. 9 millions. waaw waaw bu demul 12 nag du ma toog. ah da ngaa bëgg mu jëm 12. waaw. waaw mais foofu nag dinaa fi dugg ci wàllu faj. 1000 2000. waaw waaye am def ci rek. waaw daa war a mat Baara 20 millions rek. maa ngi ci 9 millions 500. waaw Baara nan taxaw. Baara nii rek. Baara bu dugul duma lii. Baara compte bi daa war a mat 20 millions dugal ci Wave. waaw dama ne 50 millions kay war na ko sax. dugal ci Wave nga dem paiement. waaw nga dem fañ bind wal fajri. na dem 12 rek mu gaaw. groupe wal fajri nga cliquer fa. waaw tabbal li ngay joxe mu activité wax ma ñaata ma wax ko ñaata la. te nag wal fajri. wal fajri dafa am taarix. jàmbaar ju baax ji ko sos di doomi maam Khalifa. bis bi mu koy sos dafa ñëw Touba waxtaan ak magam ja sëñ Modou Moussa Fadilou. ànd ak Ablaye Lam. sëñ Modou Moussa ni ko Sidi wal fajri dana yegg fu kenn foogul woon. dëgg la. waaye ndeke li baax dem bàyyi ku baax moo gën. bu nit faatoo yóoru xabru ya mokk ka dem moo baax. waaye bu sigil di gën a bare kam bàyyee baax. Sidi Lamine dem na waaye bàyyi na fi ku baax. Cheikh am na jom